Ousmane Sonko bu yàlla tuddee dafa war a nekk président loolu ay coalition ay tactique gu Bassirou Diomaye Faye mënu ci dara na xool fa mu jógee ak fa mu agsi tey dëgg la Bassirou Diomaye Faye bu yàlla tuddee ni 2029 fa la mandaam di yem ay coalition mënuñu koo dimbali bu xalaatee tuuti lu ko fal day xam ne kat man mii ndeke du ay pexe bu doon ay pexe la wala ay coalition la du ma fi toog dëgg la ndax boo arrière 2 ans wala 3 ans ci ginnaaw boo ko waxoon ndax di nga nekk président lan la lay wax xalaatuma ko moom wax na ko 16 bi damay xeex pour teg fi xeex na ko koy jeex na fukki at moom mu teg ma fi ci 10 jours bal sa yàlla moo ko fi teg waaye daf koo jaare ci moom kon loolu da nga ciy jàngee ni kon mbir mi du ay pexe du ay tactique politique al mulku bi yadillah yu'tihi man yasha nguur ci loxo yàlla la nekk moo koy jox ku ko neex moo tax gis nga li ma leen di woowaat rek mooy ñoom ñaar ñëpp nañu xam ne nguur jarul yenn yi intérêt Sénégal moo ëpp fuuf la ñuy xëccoo nii beneen ba ca topp mooy gis nga ñu ànd ak ñoom xam nga buur bu ñàkkee ñu koy wax dëgg rek dina mbëkk miir jàpp naa ni Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu demee ba réeroo Diomaye am yeneen nit yi bees lu ci ëpp ci ñu koy wër mooy ñi nga xam ne nguur moo leen indi ndax Diomaye mu barki démb amul benn coalition buy taxaw ne mu ngi ànd ak moom dëgg la loolu il faut ñu siy bàyyi xel dëgg la beneen ba ca topp mooy Ousmane Sonko jiital intérêt Sénégal war na ko mën a jaral mu ne Diomaye mi ak lépp lu mu mën a def wala lu mu mën a wax du tee dëgg ba ma ko doon wax dinaa ko wax ba keroog nag fi yàlla yemale di suñu ànd ndax jamono jii ni ñu toll maanaam la leen Sénégalais yi dénk la ñuy jiital ba noppi Diomaye moom it mu war a fàttaliku xalaat fi mu jaar ak fi mu jaar ak waa ji ak li leen boole ñu xam ne ay yaakaar yu baree lañ teg seen loxo dara yi àdduna waru koo jaral muy soppeeku lu gars yi naan cuubu dara yi àdduna waru koo jaral muy cuubu xam nga nguur kenn du ko xam nuñ koy waxee kenn du ko ñedd olof da koy faral di wax dëgg la fi mu war a yem foofu la war a yem boo ci jéemee yokk la ci yàlla yokkoot rek gàcce la lay indil dëgg la beneen ba ca topp mooy gis nga 2029 bii nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy wax jëmale fa est-ce que lu leen leer ngañ ko fekkee jar naa laaj de moo tax ma naan la toujours dañuy faral di sàggane suñu diine suñuy pas-pas gis nga bu ñu doon gunge du ñu sonn ci yenn yi beneen ba ca topp mooy gis nga système dañ doon wax ni système bi lañ fi bëgg a jëlee mais gis nga système bi di ci ay nit mais ci xel yi la idéologie la dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir gouvernement bi ci nitu système bi lañ ba léegi dëgg la Ousmane Sonko sa mënu see mucc nit mën na ànd ak moom fekk ci système boobu la yor amaan na mu feeñal ko tey wala mu bañ ko feeñal tey dëgg la moo tax gis nga système dafa moo tax Sayyid Qutb Égypte ñi àndoon mooy waa les frères musulmans mooy ixwaanul muslimin Sayyid Qutb bañ ko waree rey loolu la waxoon ndeysaan dafa wax ne juge bi daf ko ne bokk na ci li ñu lay toppee ba war la rey mooy da ngay fexeel Jamal Abdel Nasser pour rey ko mu ne man rey Jamal Abdel Nasser amaluma njëriñ mu ne waaye fexe ba defar ndaw ñoo xam ne duñ mel ni Jamal Abdel Nasser moo ma yitteel ndeysaan mu ne fexe ba suñ société dootul am ku mel ni Jamal Abdel Nasser moo ma ëppal solo fuuf rey Jamal Abdel Nasser loolu da mooy taxawaaye njiit dëgg kon gis nga moo tax bu ñuy raxas maanaam xel yi ak idéologie ak doctrine yi yooyu la ñuy raxas mais pas jëmmi nit ñi bu dee changé ay nit rek changé ay nit taxul nga changé idéologie ak doctrine yi ndax nit ñi dañuy cuuba dañuy soppeeku waaye fexe ba nit ñi nga changé si nit ñuy xalaatee ak nit ñuy doxee ak nit ñuy waxee moo tax man dama leen di woo muy président muy Bassirou Diomaye Faye muy premier ministre Ousmane Sonko nañu yëg ni la leen boole moo ëpp foofu la leen bëgg a tàkkal leen nii ay coalition ay intérêt personnel warut ci Diomaye en tant que njiit warut ci Ousmane Sonko en tant que ki topp ci njiit beneen ba ca topp mooy ñëw Diomaye na fàttaliku ay nitam démb ñam doon lekkandool soom bi wallahi azim gis nga nit am na fooy toll ci nguur man damay préféré xool ñi nga xam ne ba tey ña nga nekkoon ca lañ nekk di fayeeku ca lañ doon fayeeku nga def ñooñu ñi lay fréquenté di la wax dëgg moo gën foofu di ñu lay gëmloo ne ay léegi homme d'état nga chef d'état nga ñi nga war a fréquenté xoolal ñi nga doon àndal démb dëgg la loolu dafay feeñ ba ci nit ñun ni ñuy dundee gis nga bés man dama koy faral di wax yenn saa yi nga ànd ak ñoo xam ne yéen a defande woon seen zone defande lu bëree bëri ñooñu bu leen woon ginnaaw ak loo mën a am dëgg la ndax ñooy ñi nga xam ne tey ñoo lay wax dëgg la ñoo lay fàttali ñoo lay naan sëñ bi fii lañ ak fii lañ jaaroon dëgg la ñoo doon ànd cant nangam ñoo doon ànd daayira sangam ñoo doon ànd concert sangam fàttalikul ba ñuy bokk benn bool fonde 100 francs bi ñu doon lekk sëñ bi mënoo am lu ñu jaaxal dañ ne kii perd ses repères ségar jeex na waaw gis nga xeetu nit yooyu noonu pourtant boo faloo da nga leen di minimiser mais wallahi ñoo gën a jara fréquenté dëgg la man gis naa benn borom alal boo xam ne boo seetee ñi muy fréquenté bëri na si ñoo xam ne bu ñu amee alal duñ fréquenté ñooñu buñ ko laajee lan moo tax nga mu ne damay bugguma alal ji dox sama diggante ak nii bugguma lu muur samay bët dëgg la mu ne su ma jëlee alal ji doxale ko sama diggante ak nii yàlla ñeneen nit la ma yàlla di indil te nit ñooñu
amaan na lu ma ñii mën a wax ñooñu diñ ma ko wax. déedéet su boobaa day réer day mbëkk miir. ndeysaan te monde boobu ñu lay woon sax du monde bu dëggu. du monde bu dëggu. dëgg gis nga affaire de protocole président yi ñuy wax nii. mais benn diir la rek. ñaata président ñoo fi nekkoon ñaata ministre ñoo fi nekkoon. fàtte nañ leen de. ay ex président ex ministre day am. dëgg la dëgg la. mais dafa am loo xam ne fexeel ba mais buñ la koy woowee ex bi na fekk dignité geeg ngor gi nga fi waroon. gis nga bind sa histoire ci 5 ans. mu nekk 5 ans yu jub. nga jubbanti ci lu baree bari bàyyi fi jikko ji fi loo xam ne moo gën nekk fi 50 ans yoo xam ne ci xarab ak coono ngay dëkk ak nit ñi. ci li nga wax noonu rek doom baay dama la ciy relancer waat rek parce que dafa am benn njiit boo xamante ne chinois yi dañ koo fonk ba vénéré ko. muy Mao. moom dafa ñëw xool Chine gis ci lim ne mu xam ne Chine ñàkk gi ñu nekkee ak toroxte gi ñu nekkee ak deltu ginnaaw gi. lii du liggéeyu benn at du liggéeyu ñaari at. te man kese mënu ma kaa liggéey. comme maa ngi ñoom ñoo ko bokk war koo liggéey léegi damay fexe ba jubóog ñoom ñu ànd liggéey ko. ban discours la leen jaay léegi ñu ngi nii amuñu dara ñun nañu nangoo torox téeméeri at yoo xam ne dañuy xañ suñu bopp lépp ngir ëllëg suñu doom ak suñu sët yi nar a ñëw ñun li ñu ñàkk mu doon seen teraanga. subhanallah loolu projection la daal. mooy yow comme li nga wax ne maanaam juróomi at yi nga fii passé na nga ci marqué sa empreinte ba fu ñu lay tuddee mu nekk lu rafet. loolu pour mu mën a ne dama jàpp ne foog ngay projeté. mooy tooguma pour sama juróomi at. waaye damay toog pour fukki at ak ñaar fukki at yii di ñëw. ma marqué fi empreinte boo xamante ne njëriñ la dina feeñ. surtout loolu. mooy xam nga moo tax dañuy faral di wax ni bu ñuy woote xam nga dañuy woote révolution te mënoo woote ne da ngay woote révolutionnaire nga wala da ngay woote ci révolution ba noppi te nanguwoo sonn nanguwoo jiital intérêt ñi nga xam ne ñoom ngay woo. mais bu dee ñun dañ fay nekk rek pour suñu yëfi bopp rek tey kuy dañuy naan faral di wax ni ñay buy xàll yoon doom yaa tax. doom yaa tax dëgg la. mais ñun ndaw ñi imagine ndaw ñi nga xam ne dañoo yaakaar ci mbir mi yaakaar ci projet bi. mais ndaw ñooñu noonu dañuy ami doom dañuy ami sët am na ndaw yoo xam ne sa 5 ans yi sax amaana du fekk ñu nekk ay pas. mais ñooñu yow amaana yow 5 ans yi bu jeexee amaana mën sa dund mën na ci yokk lu bare bare waaye am na ñoo xam ne seen dund ci lay door a tàmbali. waaye léegi ñooñu nga xam ne seen dund ci lay door a tàmbali lan nga leen fii bàyyil mooy li nga wax sànq. moo tax dañoo war a liggéey pour suñuy doom te pourtant loolu ñun dañ koo gëm dañ koy def ci suñ kër yi la moo tax duñ ko def ci penc mi mooy man damay tabax kër pour samay doom mais la moo tax duñ tabax réew mi pour suñuy doom njiitu réew ak ñi jiite réew la moo tax ñoom duñ defar réew mi pour seeni sët ak seeni doom te pourtant ñu ngi koy def ci seen kër yi mooy intérêt personnel bi xam nga ñun ni ñuy dundee suñ kër yi ci lu baax ci lu jub ci lu yéenante jàmm mais loolu dafa war a feeñ ci penc mi waaye bu dee mbaax ci say mbokk rek ak say ñooñu rek nga ko yemal waaye ñeneen ñi yéen a woo leen jàmm mais kañ la réew mi di baax président fexe na ba ay doomam nekk ci conditions yu baax mais na xalaat ñaata doom la jiite moom te nekkuñ ci ay conditions yu baax ñooñu mais bu dee benn fan na leen liggéeyal ñi bëgg ci benn fan boobu ñaanal ko mooy na marque empreinte mais bu dee ci juróomi at yi ñu ne juróomi atu Diomaye yi de lii ak lii ak lii li fi def ci lu baax waaye pas juróomi at yoo xam ne ci ay calcul politique la pas juróomi at yoo xam ne ci crise politique la loolu war na ko mën a mooy te gis nga at taarix laa yar xam histoire du yërëm dëgg la de histoire arabe dañ koy wax histoire du yërëm gis nga lépp am na ñoo xam ne defoon nañ fi loo xam ne fii ba ilal ëbët fu ñu tuddee seen tur tudd njombe yooyu ak jéye yooyu ba tax na nañ indiwaat seen xel ci côté boobu bàyyi xel lu bare jiital intérêt réew mi bañ a jiital seeni intérêt boobu tey déglu ñu leen di wax dëgg tey dëgg ñu leen di wax dëgg bañ a déglu ñu leen di jay